ñaari brique lañ jox 2 millions. barki sëñ Touba ni ma bu ma ko defee yàlla ak Ray Rose moom mu toog moo tax ma def ko. moo ko def. te Mara yéen dama leen di suivre bëgg leen di leen teral. moo ngir yàlla nga am. ni nag à partir d'aujourd'hui Rose Group maay seen président. financement. waaw ba pare Viviane invité ñu. ba pare am na lu mu dikk. ba pare à tout moment mën nañoo dawaat. waaw. à tout moment mën naa dawaat. waaw Amérique. parce que moo gën nee na ma dina ma yóbbu Amérique te man naa damay dawaat. man mën naa daw ba wër mën naa def tour du monde di daw rek parce que moo gën nee na ma damay dugal Amérique damay dawaat. mais bul wax li Morguet da la bëgg a. non Morguet amul problème mu daw Morguet boo dawee sax du la topp fii gars yi ngay daw rek ñu lay topp Morguet daa am problème yooyu. Mara mais ñëpp ngi lay seetaan boo nee nii Morguet du la yóbbu. booy Morguet amul problème mu daw. yaa ngi dégg gars yi fii ngay daw rek ñu lay jéem a topp. Morguet nee na ma. man ñëpp xam nañ te àdduna xam nañ ne man dawkat laa bàyyi gars yi ñëpp xam nañ sama point fort dawkat laa. mais dafa am naxe bu doy waar muy lan. maa ne naan leen réew mi toog leen. réew mi ni mu mel di ambiance ak nit ñi rek. dëgg la. nit ñi di bëgg a dee rek maanaam. ma jékki-jékki rek envoyé ma sa photo ni ma sa xarit bi xamoo ko man ko waaw moom ma de ba ko fan dem ma bëcc na. bàyyi gars ma yeewu nekk TikTok bi. ñu tax sa photo yi. daa Mara tey lay dégg lu ne. sama yaay woo ma naa ma yow da ngaa mujjee dafoo dem ma ne ko yaay bulu xaaral ba ma àggee dinaa la woo dama ne ci yoon. booba gars yi woo nañ sama yaay bérefin ko. sama yaay démb laa ko débloqué. sama yaay. bokkaalam dugul bay tas ci réew mi démb laa ko débloqué. sama yaay bloqué naa ko 1 mois tourné yëpp dama ko bloqué. alu nag yaayam xam nga yaayam téléphone simple la yor. looloo ko may chance. mais alu nan la dalalee xel ni moom ay vidéo la jël rek lancé ni boobu ba tey waxul maa ngi wax mais tey moom damay wax. waaw. dalal xel nit ñi. non bàyyi gars mais bàyyi. ñaanal papier yi ñuy topp. mu yemb moo gën dugal ci États-Unis ma dawaat. non yéen ngeen di am papier léegi ñëwaat yëngal faay. dañ am kayit de waaw kayit. non li mission la bàyyi li du daw. xanaa xamoo ku neex lu mu la ñaanal saa borom def ko. mission accomplie la mission accomplie. bàyyi gars yi kontaan nañ barki sëñ Touba. mais bàyyi waroon nga yow dañ lay invité live un jour yow kese la ñuy waxal. ndax yow waaw amal jàmm yow. Mara man. neel gars yi li du daw mission la. man ma daan màggali sax tege ni màggal gi après màggal gi noonu lay continuer di neex ku ma lekk yi noonu lay continuer ma daw Touba toog mais bu affaire yi commencé changer rek ca laa dellu mais man màggal sax bu neexee damay daaw. Mara maa bëgg loolu neex waaye. waaw nañ wax si benn affaire Mara. new muy lan ñoo ngi ci 2000 personnes nañ wax ci affaire yi. laaj ma benn affaire bu muy lan. waaw parce que barki démb. ak démb. man a yow ñoo fanaan. mais Mara da ngaa fanaanoo gént. barki Seydi waaw live damaa bëgg ngeen déglu mu baax Mara day gént ñu koy dàqee. waaw loolu il faut nga xaaral ma ñëw il faut nga wax ci gars yi ma ñëw. te loolu. loolu faaw mu leer ñan ñooy dàqe Mara day yeew ne ma Alou Ships ma ne ko waaw mi ne ma gars yi ak may dàq ndaw naa ba bay bëgg a dee Mara ñan ñoo ko war a dàq barki Seydina Mara nee na ma Alou Ships saa yu ma tëddee damay gént gars yi ñi may dàq mooy ki yàlla na am jàmm barki Seydina kii man mu dëkk mu daf may rey Mara nee na day dawa te ñu koy dàqee xam na leen Mara maa bëgg a ñëw leeral lépp waaw nee na saa yu tëddee gars yi dañ koy dàq waaw Mara ñëwal leeral gars yi Mara ñan ñoo lay dàq. Alou fan yëpp ñooy tëdd benn nekk. loolu police de ki naan loolu police El Hadj Thiam El Pro mu ñuy seetaan El Hadj Thiam borom Sokone El Hadj Thiam nee naa loo fotowul baaxul mbokkum yaay Mariasine may sa bigé Wally Seck El Hadj Thiam ki ma doon woon ak sama xarit la muy Ngaaka Blindé. mais Ngaaka nu dugg wax naa ku ne xam na ne du añ te woowu ma. dëgg la kooku du reer te woowu ma. Ngaaka Blindé Fatel sama jigéen sama xarit lu yàgg dëgg la. dëgg la le 11 nag ñoo ngi monument de la renaissance. ku ne foofu Ngaaka Blindé sama xarit. kooku Mara faa ñu dem Sénégal je prépare ñibbi si waat. yow laa yebal nga dem xam nga mënuma dem. ma dem ji ko incha allah danga ci yàlla defal jàmm nga am ca ndam. Alou fan yëpp damay gént. Mara looy gént lan la. Oumou Cissé. Oumou Cissé fan yëpp damay gént yi metti
barki alxuraanul karim damay gént ñu may dàq ji may daw rek. mais ñoo lay dàq. am na ñu ma ci xamee ña ma nekkaloon Sénégal da. ndeysaan. daan liggéey ak ñoom. mais gars yi nañ la bàyyi. allo gisoo bu ma yeewoo rek di étirer sama tànk yi. ba pare Mara dem da nga def lu garaaw Mara dañoo tëdd dem tey laa leen di wax lu garaaw. Mara damaa tëdd ak moom man ak moom lu musul am Mara di teg ay jàng. ay alxuraan ma ne ko Mara lii la ma. damaa sonn si ndaw yi xanaa gars yi bu ñu déggee alxuraan na danañ toog Mara alxuraan la teg ba fajar. barke Seydina Mohamed ay yàlla bu ma teg Mara alxuraan la teg. samay wal aadi ak dabaxan rek laa ko jàpp kenn du ma rey. ni ma ba ma liggéey nag. gars yi affaire yi métti na. trop gars yi boo biñ la. non sëriñ boobu moom sëriñ bu ay la. ndax sëriñ bi dàq ji la. bi ma dawee ci gént ki dama seen Baye Niass muy teb beneen nit bi. kan Niass. Mbaye Tama nan la jaar. Mbaye jaar ne nga. Mbaye Tama. ni affaire bi man la gën a ciblé. ma naan ko gars yi nag mu topp ma rek. bu damay daw a daw ba ni ma jógal. ba 2 jours may tëggalee ni may dàq ji. di lay dàq métti na nag. moo tax saa su ma tëddee sama beneen téléphone bi. wala aadi yaat dab xam rek. ndeysaan. kenn du ma rey. Mara dem na doon laa jugeen. ba pare jaw démb nag maa aar sax man mii parce que man fan yëpp dama doon gént man. waaw mais démb. waaw dama doon gént. mbool adiyaat dab xam laa la indi. waaw aar ma may wequ rek. alu sa weqoo neexul parce que. maa njool. nu nga njool. mais nag tey bu ñu tëddee nag man a yow suñu bopp yi faa mu den ndax Mara. démb sa baaraam bu mag bi. sama biir gémmiñ nga ko dugal. si alu mooy boobu mooy instant bi may tëb nag parce que waaj bi ñëwee ba ci benn gaaleen dama tëb barke alxuraan sama tànk yëpp dagg. non ndeysaan. billaahi ma yeewu xool sama tànk yi dara daggul ma santaat yàlla. étiré wu te dugg ci gis bi te sàmm léegi heure ma yeewoo damay étiré wa. ba pare yow sa gént da ngay jékki-jékki ni bëreet ma ne Mara lan la nga dugg si douche bi. ma dugg si douche am lu ma xool. nga xam ne instant yooyu boo ne bëreet dama sama fit du toog. parce que daa am fu ma daanu. waaw am ci lu ma toog pour man sama xool yoo toj na alu moo tax bu ma yeewoo damay xool. après démb dama doon foroteewu. laal vite fait bi sama pato kii bi. mu tàng jër. billaahi. ndeysaan. may naaw. ndeysaan mais Mara. yow jéggi ndox dafa métti. ba pare da nga yow saa gént da nga mën a daw. nit ne man dawkat laa. yow booy fu ba da nga mel ni fekk. moom laa la bàyyi gaa yi wax sànq. bàyyi gaa yi daf na doon kër benn paa bu mën a duul. après nga expliqué loolu. mais Mara. ñu taf photo bi wala. ñu taf photo bi. ku ñu bëgg a jàkkaarloo instant bi. jot na de mi ngi bëgg a guddi. gars yi abonné na leen. président nee na. ñu taf photo bi. président nee na. buñ taf photo bi dafa guddi. mais Mara.